loolu mooy cosaani ci suñuy jàng téere bi tàmbalee ko ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim. loolu lu muy tekki mooy maa ngi làqatu ci wàllu yàlla mu dox sama digganteeg seytaane mi nga xam ne dañ koo dàq génnee ko ci yërmande yàlla bañ nag ñu teew ci man yàqal ma sama diine wala sama àddina wala mu di ma fekk di dox sama digganteeg liñ ma digal wala mu di ma xiir ci li ma sama borom tere ndax xam naa ne seytaane moomu kenn mënu koo fekk lu muy yàlla. loolu moo tax Shafii radiyallahu anhu bu mu jàngee ci Malik bay ñibbi Malik ne ko mu ndax réew ma nga dem am na seytaane mu ne waaw mu ne waaye réew ma am nay xajit mu ne ko am na xaj de mu ne bu xaj dawee bëgg laa matt nooy def mu ne ma dóor ko mu ne mu bañ dellu si mu ne ma dóoraat mu ne mu dellu si rek matt la nag mu ne sëriñ bi lu ciy pexe mu ne dangay daw làqu ca borom xaj ba moom mooy tax du la matt ne ko loolu la mu ne kon seytaane it xaj la soo bañee mu yàqal la dangay làqu ci boromam ki ko moom muy yàlla boo ca làqoo du la mën a lati dara moo tax mu ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim. a'udhu danaa muslu danaa tappu danaa làqatu danaa sàkku ndimbal billahi ci wàllu yàlla minash shaitan ci sheytaane mii nga xam ne ar-rajim ku ñu dàq la moom wala si yërmande yàlla. maanaahu astajiru bi janabillahi min asheytaani irrajim an yadurrani fi diini wa dunyaaya aw yasuddani ama umirtu aw yaxuttuni ala ma nuhaytu fa innahu la yakfi illa anta ya rabbal alamin. nee na loolu mooy audu billahi min asheytaani irrajim. téere bi nag ñi fas yéene jàng ko barkeelu ci ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne koor gu nekk jibril day ñëw di jàng ak moom alquran maanaa ñu di ko réviser di ko muraajaa jàngaat ko di ko seetaat kon loola mooy sunna ci su koor jotee ci la nit ñi seetaat téere bi nafaraat ko seetaat béréb yi nga xam ne dañ ko daan tëbëg dañ ko daan jàng duñ ko setantal ak fu ñu dégguloon téere bi nga xam ne moom la ñuy topp nag am piréem ca la ca gën a bari mooy tafsirul waadix bu Muhammad Mahmoud al-Hajazi ndax tafasir yi dañu bari ndax ñu bari ci ulamaaw yi yàlla may na leen ñu am honneur texe firi téere bi ba mu jeex ñenn ñu firi ko ci wax ñenn ñu firi ko ci ak bind jéem a génnee ci téere bi maanaa yu xóot yi ci nekk ak secret yu sori yi ci nekk yëpp ñu génneel ko ña ko jotewut te ñoom ñëpp xam nañ ne yàlla rek a mat nag te firikat bu nekk da nga wuuteeg sa morom ci ay béréb am na firikat boo xam ne aw juhul balaax rek lay toppatoo ci téere bi am na firikat boo xam ne teqale atte sharia yi rek lay topp am na firikat boo xam ne baati luxa yi rek lay topp yi gën a jafe firi am na ñoo xam ne badiu beeg ni ñu toggalee baat yi loolu la ñuy topp am na firikat boo xam ne xeeti njàngeen yi moo ko yitteel danañ jàngee nii danañ bindee nii danañ maasee nale maanaam firikat yi daal ku nekk yoon wi nga jaar doo mën a takk ñoom ñëpp seen yoon waaye ñoom ñëpp nag terewul
seeni wax ay référence la maanaam ay maraji la yu ñuy war a dellu waat ci nekk soo seetee ku mel ni alfaxru razi na mu mel ci firi alquran ak wala shihab wala ku mel ni alosi wala tabari wala alqurtubi wala saawi ñoom yëpp ku ci nekk am na lef moo xam ne moom nga jaar pour jéem a firi alquran ñoom ñëpp nag ku ci nekk jaar na aw yoon wu bëgg a jàppandal ni ñu dégg téereb yàlla bii kon nag waxati ci lu bees dana jafe lool xanaa jéem a jegel ak dégg rek ndax nit ku nekk yàlla dogal na yaa mën a waxal mi nga tolloog jamono pour ñu dégg la jàngkat yi dañu bari gëstukat yi itam bari te li ñuy jàng di ko gëstu li ci gën a am solo mooy téere yàlla bii su ko defee am na ci loo xam ne diggante nit ñi la ñoomu neen ñu leeral ko am na ci loo xam ne wuute la ci diggante nit ñi ñu leeral ko am na ñoo xam ne yi dañu wuute ci ni ñu déggoo loi addina yi yoon yi am na ñoo xam ne itam amul benn at booy firi déwén nga firi lu mooy am ay béréb yu wuute na parce que jamono ji day dox te firikat yi itam firikat bi li mu gisoon daaw mën naa am ren mu gis lu bees loo xam ne gis na ne ma ngi ci téere bi waxuñu ko woon mu jéem ko indi waaye lu mën a am firi alquran nekkul lu bees mbir la moo xam ne mu yàgg la ci jamonoy saxaaba yi lañ ko firi woon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen firil lépp lu ci jafe woon bari na ci luñ ko laaj mu firi ko tax na ulamaul xadis ku nekk boo tëralee comme Bukhari Muslim Abu Dawud Ibnu Maaja Nasaayi ak Tirmizi ku ci nekk am nga baabu tafsir foo xam ne dañuy firi alquran ci ni ko yonent bi doon firi saxaaba yi jël ci moom loola taabiuna yi jël ci moom loolu taabiina yi gannaaw gi amee ay ulama yoo xam ne dañoo yaxal far téere bi yépp firi ko ci njëkk a def loolu mooy al imaamul maxilli moo njëkk am njàmbaar ak jël kaamil bi yépp firi baat yi jafe chara tuuti li ci sori woon ba nit ñi mën kaa dégg charaam bi nag muy jalaal chara la bu tuuti boo xam ne firi baat yi ak jegeñal dégg gi rek la woon day xaw a mel ni benn télégramme ci tënk loolu moo tax gannaaw gis saa yi ñëwaat charawaat la jalaalay ni indi woon maxilli nag fatiha la firi comme firee fatiha ba mu jeex luxa yi ci nekk mu dal xaaju suuf bi firi ko ba mu jeex yàlla dogal mu faatu jotu ko yeggali amoon na ca mbooloom ma ñi daan toog fa moom benn dong bu mag bu ñaan suyuti nag moom moo jël xaaju kaw bi firi ko moo tax booy xool jalaal dana ci am ay béréb bu ko suyuti firee ci xaaju kaw bi daf naan nii laa ko firee parce que qaalahu cheikhu fi surati alxaafiri nii la ko Mexeli waxe woon ci xaafiri may doon laa koy firee fii ñoom ñoo njëkk firi alquran ba mu mat luxa yëpp ak baat yi tumuranke yëpp ñu génne ko léegi nag firikat yëpp dañuy jumu ci ñoom nag yokk wàññi kon nag téere la boo xam ne buñ firi la ba mu sotti ki ñuy wax ne daf ko firi defut lu mooy góorgóorlu ga mu góorgóorlu la mu dégg ci la ñooñe firi rek mu jottali ko ci làkkam waaye lu fireeku la kon nag bu kenn wax ne diwa ngay firi alquran ma ngay nettali lañ firi ci alquran la parce que firi nañ ko bu yàgg firi ko nag nekk na loo xam ne lu war lam dafa mënul ñàkk
ndax bataaxel la wala leetar la boo xam ne yàlla moo nu ko bind ku toll ni yàlla nag bu la bindee bataaxel war nga xam la ca nekk te buñ ko tekkiwut te duwut saw làkk amuloo kàtt ni xam làkk wiñ ko wàccee buñ la ko firilut doo xam li la sa borom wax te konte ak càggante la buñ bind leetar jàngalu woo ko xamoo lu ca ne sàggan nga loolu moo tax yowmal qiyaam yàlla du baal kenn ci jëf ju bon muy wax ne dama koo xamuloon ndax lu la tere woon a xam téere baa ngi fi woon ku ca xam a ngi woon te woon nga laaj moo tax xaw ma koon duñ ko baalee kenn feek ñu xam a ngi fi kon loolu moo di téere bi ulamaaw yépp jaar nañ ci sikk nekkut ci ulamaaw usul ne nañu xam-xam yi ay xaaj la xam-xamu tawxiid moo jiitu moo ci gën xam-xamu tafsir moo ci topp xam-xamu xadiis moo ci topp xam-xamu fiq ñëw ñoom ñooñu yépp nag boo leen boolee seen yuq gi moo tudde tasawuf waaye du beneen xam-xam mustaqil la ci fiq ak alquran ak xadis ndax ci biiram lañ koy jële moo tax suñu mag suñu benn maamu daara bu baax waxoon na ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil quran summa al xadisu qaalahu deymaani kon ñoom ñëpp jubluwoon nañ jubluwaay boobu moo tax ku askanu ca ñooña jéem a bañ firi alquran wala nga di ko ayibal nga déggut ñooña lañ ca bind ak lañ ca wax wala sa yoon da ca nekkut kon firi ko amrun daruri c'est nécessaire mënul ñàkk ndax kuñ bind lettre xamoo la ca nekk dëgg-dëgg càggante lay doon loolu moo tax buur ne audu danaa tàpp mooy muslu billaahi ci yàlla mene cheytaan ci cheytaan rajim ku di ku ñu dàq wali si yërmande yàlla loolu wax naa ca gannaaw ne ci biir téere bi lañ ñu wax ne balaa nga koo jàng nanga ko wax ni mu ñëwee ci suratu naxli aya 98 naka noonu ni mu ñëwee ci suratul muminuun kon loolu ndigal la bu jógee ci yàlla ne fa ida qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi min alsheytan arrajim téere bi nag téeméeri saaram yi ak fukk yi ak ñeent juboo nañ ci ne ñaar fukk yi ak juróom-ñaar yépp madina la wàccee kon yi ca des ñoo wàccee makka bii nag di fatiha njëkku cee wàcce gaa waaye moom la ñuy def ci bopp téere bi imaamul maxilli it moom la njëkk firi ndax dañ ko tuddee caabi ji suratul fatihati saaru ubbeekaay bi wala aji ubbee ji wala caabi ji tuddee nañ ko fatiha ndax moom lañ ubbee alquran danañ ko tuddee umul kitaab ndax li mu làmboo ci biir ci tagg yàlla azza wa jal ak tawxid ak li mu làmboo tagg yàlla tawxid jaamu yàlla ay ndigal ay tere ay tëkku ay dëhël xibaar yi ñëwee yoon ay qissa atte yoo xam ne atte la ci diggante nit ñi ak it li mu làmboo ci ñaan loolu moo tax ñu koy tuddee fatiha dañ koy tuddee sab'ul masani juróom-ñaari yi ñuy ñaareel ndax juróom-ñaari aayam yi julli gu nekk dañ ko ciy jàngaat dañ koy jàngaat ko loolu moo tax ñu ne sab'ul masani la am na ñu wax ne boo gisee ñu ne sab'ul masani aayam yëpp daf koo baamtu ndax waxoon na bismillahi arrahmani arrahim ca kanamat mu waxaat arrahmani arrahim fee mu ne iyaaka naabudu waxaat iyaaka fee mu ne siraatal mustaqim waxaat siraata
ñu ne kon baat yépp dañ koo baamu ba mu ne anamte ne na alayhim gayril maxdubi mu ne alayhim baamtu googu tax ñu ne mooy sabu almasani juróom-ñaar yi ñuy ñaareel ay baatam wa ala kullin saar wu am barke la mooy caabi téere bi itam moom nag Makka la wàccee juróom-ñaari aaya moo ci nekk moo ndax nag baata bismillahi rahmaani rahim ci Faatiha la dëkk fii wala déet ulamaa yi am nañ ci ay wax yu bari am na ñu ne dëkkul fii seen tegtal ñu ne saar wu nekk balaañ ko tudd indi ko kon dañ koy barkeeloo ci saar wu nekk waaye dëkkul fii mu nga dëkk ci suratu namli loolu ñu gën a bari ci ulamaa yi moom lañu wax al imaamu Shafii radiyallahu anhu moom daal li mu d'accord mooy bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la bokk loolu moo tax ñoom ñu di ko wax ci julli gu nekk ci rakk bu nekk xataa bu jàngee Fatiha ba sottal saar wu muy jàng wala aaya ba dañ koy ubbee bismillahi rahmaani rahim ndax ñoom ne nañ ci la bokk wax ji Shafii ne basmala ci Fatiha la bokk loola moo indi ci ñoom ku ko bay ñu ne na nga sujjoot ndax danga wàññi Maalikee ñoom ne nañu bokk ci dañ ko def ci saar wi di ko barkeeloo def ko ci weneen saar di ci ñaan barke wante bokkul ci Fatiha loolu moo tax Maalikee bu ñu jël julli ngay dégg ñu jàng alhamdulillahi rabbil alamin foofa dañuy dalee ñoom ndax fas gi ñu fas ne loola bokk ci al imaamul Maziri kenn ci sarakati xalil yi la ak lu bari ci ulamaawu sunna ñoom ñu ne kon ñoom daal li ñu tànn mooy booy julli nga wax bismillahi rahmaani rahim ci yelu yëkkati sa baat ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu ne ndax saxaaba yi julli ci gannaaw yonent bi yépp dañ koo dégg mu tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw am ñenn ñu wax ne comme kii ci la bokk nag kaza wa kaza Maziri ne kon tànn naa wax basmala ndànk yëkkati sama baat ci alhamdulillahi rabbil alamin su ko def ma génn ci wuute bi buy nii maa ngi ci yoon buy nalee it maa ngi ci yoon alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla kalimatul hamdi bokkul ak kalimatu shukri alhamdu dafay jógee ci ruuxu akub xol mu jëm ci aji bind ji mu yelloo ko donte mu yelloo ko ba nga gisagut mu defal la dara shukru nag ak cant la waaye mu ngi jógee ci gannaaw boo gisee ak xéewal gu am moo tax ñoom ñaar tolloowuñu degré xamdu moo gën a xuut xamdu nag moom yàlla moo ko jago shukru nag moom mën nañ kaa def mbindeef ci jëf joo xam ne jëf na ko lillaahi ñeel na yàlla kon kalimatul xamdi mu ngi mel ni ñeenti xarafam yooyu mu ngi mel ni ñeent yooyu ma ngi joxe ishaara ci pays yàlla yi ñeent moo tax muy kalima boo xam ne bu doy waar boo seetee sax saar yi tàmbalee ci alhamdu ci alquran boo bankee say baaraam yépp duñu fees bariwuñu loolu itam am na lu muy junju ñoom it nañu toll ak ni xaraf yi toll yooyu yépp dalil la ci ay mbir yoo xam ne mu ngi ci biir téere la boo xam ne li ci nekk yëpp kenn mënu ko wax day am loo ci wax rek bàyyi li ca des cant moomu nag lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin ñeel ba ki nga xam ne mooy borom bindeef yi boo ne cant sax na ñeel yàlla mu ngi mel ni am na ku lay laaj lu tax ñu war ko sant mu ne la ndax rabbil alamin kooku di borom bindeef boo xamul kuy yàlla mu waxal la ne mooy rabbil alamin allahu mooy turu yàlla yàlla noonu dong la tudd yàlla allahu dong la tudd leneen lu dikk aw melokaan la ci ay melokaanam ni mu tudd nag
bu tur yi baree lool tur yi bari na ndax wax na ne yàlla am na ay tur yu sell ñu ne mooy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent la yonent bi wax nee na ku leen takk duggaal janna loola tekkiwul ne noonu rek la yàlla tudd am na yeneen tur yu yàlla tudd te nekkul ci biir juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent loolu yonent bi moo ñu ko waxal moom moo wax yàlla ne maa ngi lay ñaan ci sa tur yu rafet yi ma xam ak yi ma xamul yi nga génnee ci sa téere bi ak yi nga xam ne yaa jagoo yow yàlla xam ko wala nga xamal ko kenn ci say xejj mooy tekki ne kon am na neneen nu mu tudd noo xam ne melokaan la ci allah waaye allahu rek la tudd mooy ismu zaati allahu ba tollawut ak rabbu tollawut ak itam malik rabbu shay daf ko moom waaye moom ngi mën naa nekk nisbi mën nañu wax ne kii mooy rabbu daari ñu ne mooy borom kër gi kooku ulamaawu naxwu dañ ne lil milki moom laam wa shibhul mulk shibhul milki nag mooy mooy nga ne teg gi fas wee ko moom xam nga ne ki moom fas wee teg gi moom teg gi kooku shibhul milki la bu ñu la yaay borom kër gi moom moomeel nisbi la guñ la nirale waaye xam nga ne ki la moom kër gi loolu rabbu mën na ko malik mën na ko waaye allahu moom du lool moo tax it yépp yi ñuy jaamu yépp ñuy jaam mën nañu tudd malik mën nañu tudd rabbu mën nañu tudd ilahu waaye duñ tudd allahu moom yàlla rek moo ni tudd te itam nag hal taalamu lahu samiyan ndax mas ngaa gis ku tudd noonu aalam buñ ko waxee mooy lu dul yàlla rek ci aalam la yàlla rek moom lu duhut yàlla moom lu duhut yàlla rek yàlla la moom arrahman yàlla mooy ki am yërmande joo xam ne ji yaatu la di ko jox nag ñëpp nag ku baax ak ku bon addina moom ñëpp rek la fiy méngale yërmandeem ji arrahim yàlla mooy ki nga xam ne moo am yërmande ëllëg ci àllaaxira di ko jagleel ay xëjjam maanaa arrahma al amma wa rahma al xaassa yërmande ju matale ji yàllaa ko moom yërmande juñ jagleel ñenn na wala si ñenn nit yàllaa ko moom looloy arrahman rahim ñaari sifa yooyu yépp yàllaa ko jam maliki yawmi diin yàlla mooy buur ca bisi pay ba jàng nañ maliki yawmi diin ke ñu doon jàngal dafa waxoon ne ki njëkk a jàngee malik marwan la wante ne woon na ñaari jàngeen yépp baax na waaye maliki moo ëpp doole dafa daan wax ne kullu malikin malik walaysa kullu malik malik képp kuy malik képp kuy buur moom nga waaye ñi moom dara yépp nekkuñ buur kon nag malik aji moom la kon malik nag mooy buur yépp moom na waaye ñi moom yépp duñ buur kon malik yépp doole yàlla mooy malik yawmi diin aji moom bésu pay ba bés bi nga xam ne ku nekk danañ la fay li nga doon jëf bés boobu kenn mënu ci dara ki moom bés ba di def ak dindi yàlla daal la mu ne iyaaka yow yàlla daal naabudu la ñuy jaamu wa iyaaka yow yàlla daal nastainu la ñuy dimbandikoo ci suñu jaamu wa lil ulama fi hada kalaam nee na ñaari géej yi mu ubbi benn bi sharia la benn bi xaqiqa la ci ñaari baat yi la jóge ndax iyaaka naabudu amatu naasi ñi ci baax yëpp foofu mën nañu ak si foofu ba nekk jaam yàlla nekk buur ñu di ko jaamu loolu amatu naasi yëpp ku góorgóorlu mën nga fa agsi mu ne waaye wa iyaaka nastain nag xaqiqa la ñëpp mënuñ fa àgg mooy nga xam ne sax yow booy jaamu it gisoo ne yaa ngi jaamu loolu sax yàllaa koy def mais yow amoo looy mën a def wa iyaaka nastain nee nañu yonent bi alayhi salaatu salaam nee na boo jàngee fatiha ba agsi foofu yàlla ne
sama jaam bi day sant na ma tagg na ma màggal na ma jox na ma sama gëdd ndax lii yépp man yàlla maa ko moom qasamtuhu bayni wa bayna abdi wa li abdi ma saala séddoo nañ ko lii maa ko moom lii yépp lii nga wax jot a wax nii lan la ci nit ki am bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jaam bi amul ci dara lépp yàlla ne ko kon nag maa ngi lay déglu loo ñaan ma jox la mu daal di ne ihdina sirata almustaqim ihdina yàlla nga jubal ñu asirata yoon wa almustaqima wu di aji jub wu ne coow ndaxam ñaanul fi alal ndaxam moom day ñaanul fi daraja ñaanul fi dund àddina lu yàgg li mu ñaan daal mooy as-siraatul mustaqim comme dund bi lu mu gudd gudd jeex am bi lu mu bari bari jeex wala nga jeex wacc ko fi wér gi lu mu bari bari gebbeeku wala terewul nga dem kon li am solo mooy as-siraatul mustaqim ñu jubal la fi nga jëm kooku mu ne siraatal lazina mooy yoonu ña nga xam ne an'amta xéewe nga alayhim ci ñoom loolu bu la neexee muy badal wala muy atfu bayaan bu fekkee xamoo siraatal mustaqim mu badal ci wala mu atfu bayaan te ne mooy siraatal lazina an'amta alayhim mooy yoonu ñi nga xam ne xéewe nga leen ëllëg ba ñu dajee ak sa yërmande soo ko xamul ba tey gayril maxduubi mooy yoon wa bokkul ak yoonu ñu yàlla yu sànja ñu ñara dem safara boo ko xamut wala daalliin du caagan mu nekk aw yoon wuy niroog yoonu ñu réer maxduubi alayhim yahud yi la daalluuna yi nasaraan yi la mu ne woowu yoon waxuma ko siraatal mustaqim laa bëgg nga jubal ma mu daldi ne amiin yal na nga nangu suñu ñaan ismu fi'lil amri bi maana istajib moom bokkul ci alquranul karim waaye sunnaal nañu boo jàngee fatiha nga wax ko